Assalamu alaikum Sénégal. Sunufone Saint-Flor. Sunufone Saint-Flor, émission la buy wax ci environnement. Émission la buy wax ci jour gui, émission la buy wax ci élevage, émission la buy wax ci li nga xamanteni aussi mom moy gantax bi, moy toli. Émission la buy wax aussi ci li nga xamanteni aussi moy penc mi. Naka lañ ci wara démé, naka lañ ci wara togué fi ma taxaw. Ku fi taxaw xamné ñu ngi place de France. Kon nak wa Louga ñu ngi ñew. Wa Saint-Louis ñu ngi ñew, wa Djourbel ñu ngi ñew, wa Casamance ñu ngi ñew, aduna ñu ngi ñew. Li ñu leen di laaj lu yomb la, lu simple la. Moy lan bép sénégalais na jël garab mu nekk li nga xamanteni moy carte membre am, jël garab da di koy samp fi nga xamanteni moy buntu kërëm, bu ko nexé mëna déplacer équipe technique Faune et Flore ñu ñew assister ko, su ko nexé mom mu défal ko bom filmer da di ñi koy yonné. Ñu warlo nañ nak aussi ak li nga xamné moy askan bi ñu chamonté ak li nga xamanteni mom moy suñu Faune ak suñu Flore. Jërëjëf Aline, Faune et Flore mënu ñaak ci suñu dund ndax kat dañu wara sam suñu environnement. Bo leen bëggé sétane émission bi di Faune et Flore, mën ngeen ñoo suivre ci www.madèrepost.com wala ci Madèr TV wala bok ci Saint Pub Production wala sax ngeen bok ci suñu groupe WhatsApp bi pour mëna participer suñu émission. Faune et Flore ku ci bëgg bok liñ lay laaj lenn kessé la. Jëlal sa téléphone nga tapé 76 405 55 55. Dama koy waxat dé. 76 405 55 55. Groupe WhatsApp bi nga xamanteni dina la mëna permettre nga mëna xam lan moy Faune ak lan moy Flore. Sénégal bo nekké ci li la war di def li la war, Yalla mo lay aar ci li la war ba dar du la war. Sen Faune moy suñu Flore.